salaamaaleykum mbokki Sénégal asalaamaaleykum mbokki àdduna asalaamaaleykum ñu suivre à travers Baol TV di nuyu kilifa diine kilifa aada yi di ñaanal ñi sal hôpitaux yi yal na yàlla fëgg seen bopp di ñaanal caafeeti ginnaaw yal nañ caafeeti kanam di ñaanal way dawlu yi képp gën àdduna yal na yàlla yërëm taxaaral la àjjana di wax nag gars yi képp ku am programme bu mu mënta doon xew mariage gàmmu ngénte programme bu mu mënta doon nga bëgg ay photo wala ku la ko filmer incha allah da ñuy woo numéro bi 78 188 10 19 waaw lépp loo organisé rek nga bëgg ku la ko filmer rek incha allah boo ñu woowee mooy loolu. te nañ toog a champion ngeen gëjoon koo gis muy Boy Mbalax numéro 2 di doomu Caaroy am tamit adversaire bu métti moom adversaire bu métti si diggante moo ki nga xam ne mooy Mbine Guinaam Fadial ñu bàyyi ko nag mu yokk mbokk internet yi mbër nii waaw fay nañ la Baol TV di wax kontaan nañ baax sa teewaay fii ci Caaroy di wax ñëw nga seet si nag ku jar a seet si muy doomu Caaroy waaw man lépp lu mu am rek Caaroy moom ma ko gënal quoi ginnaaw bi ma sant yàlla julli ci yonent bi sant samay ñaari waajur di wax suñu waajur sama waajur jigéen yàlla na ko suñu borom xare àjjana yi gën a kaw ci barke yonent bi sallallahu alayhi wasallam waaw di nuyu nag waa Pakureen ñëpp maa ngi leen di siyaar bu baax di leen gërëm parce que seen teewaay gis naa ko xam nga ak waa tàng ñàng bi sama booy fas yi kaar yi xam nga ceg-ceg maan yi yëpp maa ngi leen di sant di leen gërëm ñoom Cheikh Fall lu ci mel ni Seydou Ba xam nga mécanicien ñoom dagg seen liggéey xam nga toog di ma xaar xam nga loolu yëpp sama présence moo tax mais maa ngi leen ci sant bu baax di leen gërëm daal di leen wax nañ préparé combat bi le 28 janvier incha allah ma jàpp adversaire bi du ma ko daan ko incha allah. nga jàpp adversaire bi. du ma ko daan ko incha allah. ni nga ko waxee est-ce que dina yombee ci kàttanu yàlla dama koy duma daan ko sama place du fii sax wala xam ne dama tukki woon doog a ñëw retard xam nga looloo tax mais maa ko dàq bëri maa ko bu doole. balaa ñoo gën a xus si waxtaan bi dañoo gis interview rek ñu gis booy yëpp dara si ginnaaw mbooloo bi lan la. waaw mbooloo bi moom mooy seq ñëpp jàmm rek. ñu yéene ma jàmm ma yéene leen jàmm. fii laa juddoo fii mooy sama keppaar man xaw ma lu dul Caaroy la am maanaam ñi jàmm rek laa seq ñoom bi may nekk xale ba léegi grand frère yi samay grand lañ rakk yi samay rakk lañ comprendre nga looloo tax mbooloo bi demee noonu waaw loolu moom maa ngi lay ji sant bu baax a baax te ñun aussi di leen gërëm quoi waaw te lii maanaam yow film bi nga gis nii rek lii lancement la quoi film bi ñëwagul waaw lancement la rek film bi ñëw parce que man sama premier combat bi may jógee fii ay car may topp sama premier combat man ay car ma topp ay car waxuma la benn car ay car ñoo ma topp ay sama premier combat le 15 février Diaw production moo ko tëggoon dama ko fàtte mu ko 12 secondes man maa gën a rafet jël ci arène bi pare man maa gën a gaaw jël ci arène boobu loolu mooy ni Boy Mbalax kon waaw loolu mooy Mbalax Boy Mbalax loolu du ndaw de loolu day tàkk rek di dem du lu ndaw de man day tàkk di dem du lu ndaw day tàkk rek di dem barki Serigne Touba mais tur bi fu mu sosoo Boy Mbalax ba pare ak kan mooy Boy Mbalax Boy Mbalax bi sama papa la sama waajur góor la moom mooy Boy Mbalax numéro 1 daan tëdd ci waaw champion bu mag Moustapha Gueye xam na ko Père Balla Gueye xam na ko amul ku nekk ci làmb ngay dund làmb te xamoo ko bu la fekk sax da nga dégg tur waaw parce que moom moo doon tëdd oto yi di jaar ci kawam di jaar ci kawam di fecc ci xottu biteel yi di jóg waaw man maa doon kooku tey maa toog nii gawar gi ngay waxal gawar gi ngay waxal nii waaw day tàkk rek di dem te du fay incha allah rabbi day tàkk rek dem te du fay barki Serigne Touba waaw mais lay wax sa adversaire tamit jour làmb Mbine Guinaam dama lu mu waaj rek lu mu yokk ci doole rek doyul parce que dama bëgg man jàpp bëre mbër mu am doole mbër mu mën a bëre parce que bëgguma ko daan rek ñu naan ma non ki nga daan wérul bëgguma ko daan pare ñu ne ma ki nga daan wérul mais ku moo la xel yaa daal maa ko mën maa ko bu doole maa ko dàq bëre nga teg ko fa si entraînement wala si musique ku ma dàq bëre sax amu ci làmb ji sama place du fii du ma ak moom yàlla xam na loolu ñi ma soxla du moom de du man ak moom yàlla xam na loolu incha allah rabbi man ay Bour Siteu laa bëggoon a jéem a këlamtikoo tuuti Bour Siteu wala Roland Ndiago ñoom laa bëggoon këlamtikoo tuuti comprendre nga wala mbër wes yi da nga yaakaar ñooñu tamit ay yoon rek ñooñu nekk bàyyi fi kenn Bour Siteu maa ko mën aller ak retour Bour Siteu fekk naa ko du ñëw entraînement Bour Siteu su bu fekkee li may wax moom dëgg na ci moom na jël Boy Mbalax mooy entraînement lu métti déggul maa ko dàq yëg din maa ko dàq dem salle maa ko dàq boxe même bu bëggee king boxing nañ fa dem enama king boxing waaw su bëggee ñu dem da ngay wax loolu rek marqué seen rek moo tax ngay wax mais la ngay non Caaroy ji xam nañ ma ñii ñëpp xam nañ ma waa Pakureen fii ñoom boo léegi nii toog Modou Cheikh Fall ñoom Nabou fii gars yëpp a ngi fii toog comprendre xam nga baax a baax li ma la wax c'est que man nekkul c'est la première fois laay doog a bëre nekkul c'est la première fois laay doog a bëre man damaa toj Caaroy suuf arène nationale miin nga ko suuf arène nationale déggu la ma dama ko miin Demba Diop laa jógee man Iba Mar dama ko miin Iba Mar du arène nationale déggu la waaw li suuf soosu nag moom laa gën a miin te man dama fay dem pour kontaan fa suuf si nii suuf arène nationale maa ko moom sama yëf la suuf arène nag ma ne sama yëf la maa ko moom
man maay borom souverain national man la namoon mbër maa ngi doog a ñëw. loolu maamu jàmbur la. waaw man mbër mi ngi doog a ñëw laa la gawar gi mi ngi doog a ñëw. ñëw ay mbërëntaan la ñu yàlla xam ne ni ki dàq bëre ci làmb ji mi ngi doog a ñëw. ki dàq bëre ci làmb ji mi ngi doog a ñëw dafa demoon Bissau ñëw di nuyu waa Bissau gépp nag di leen wax maa ngi leen di sant bu baax di leen gërëm waa Bissau waaw parce que faw ma làkk sax ci créole ci créole pour ñëpp mën a xam waaw di wax botaar di kuma bosta wa jinta di Bissau di la fala bos tudo mantenha bo filho que na bay luta le dia 28 di fala kuma fallu bisri bo na chomo na lutu ko bing galas ndaw jibi alasana yankuba si soxo mbalo dia di lutu nono vira kala anos tudo lado ko jinti bing sibi kuma anos ki min giran fajal no pudigel liki nunde espagnol ngay làkk ne wala làkk. créole laa lay làkk. man maa ko mën aller ak retour. aller ak retour laa ko mën. di woo ci woo waa Bissau yëpp na coma elis tuudu ña minjar na coma ña minjar ña fiijus tuudu na coma elis. tey loolu. amin ka juntu ke elis. sibi kuma elis. fala kuma amin wobe créole amin fiiju di Guinée. jour amin su fiiju di Guinée. inshallah rabbi da coma jindi tuudu ba Ibrahima Maroc bum faya elis tuudu na coma elis. waaw daal noonu daal la demee. nga lay siyaar jox sa waaju ma teel mu gën a yomb. aja lay wax champion Boy Melax. non Melax moom lu ñu koy wax moom xam na ko xam na lu mu bëgg xam nga téep yi ndaanaan la quoi te gars yi ko yéen a jàmm moom boo xoolee doomu caareel su mën a jaay la quoi noonu la demee. mais da gis ne sa xel dal na. non dal na bu baax parce que gis naa ko muy contact gis naa ko muy def lépp xam nga man lu may wax waaye na entraîné rek xam nga ñëw bu mu wax na daa feer bu mu wax def dara mu ñëw taxaw ñu bëre ak ñun ñaar. mais adversaire bi ñu bëre tamit xam nga ko. non du benn lamb yi du benn. du benn si na. bëree du benn kii gis naa ko muy contact. yaa ngi dégg. mais gis nga gale muy contact. ok bàyyi moo sa xel lu leer laa la wax. kii boo xoolee partenaire ñu ba gën a tàng léegi contactal di bëre ak ñoom te kooku duñ moromu kële du benn sax noonu la demee. boole sama tomaa la moom. bismillaahi rahmaani rahiim ñu sant yàlla julli si yeneen sant suñu ñaari waajur sant jàmbaar yi fi nekk yëpp ñi nga xamante ne dañoo bàyyi seen yite ngir suñu jàmbaar ji suñu champion bi nga xamante ne dañ koo namoon yàgg nañ kaa dooleel du tey nag bi ñu nekk xale bu ndaw lañ ko commencé di dooleel di ànd ak moom ay mbapat waaw mu ñu indil ay drapeau di ñu yàgg a kontaan lool lim ñu yàgg a kontaan lool nag moo waral mu amaat bis bii nii ñun ñëpp ñu teewee ko te xam ne dañuy defal comme lim ñu daan defal ndax yàgg nañu koo defal. ah comme Boy Melax màggu rek bëre. déedéet kii da koo judduwaal da koo nàmp lu mu nàmp la si deret bi la. waaw fii nii caare bëri woon na ay champion c'est le sang loolu noonu si deret bi la day daw caare bëri woon na ay champion mais daa xuus si biir champion yëpp ba génn. Boy Melax ku ko déggul xam nga ko waaw yàgg naa toj yàgg naa def soo gisee nag ñii ñëpp bàyyi seen yite ñëw fii nii ngir amaana da leen a yàgg a bégal feneen fudul fii nii indil nañu ay drapeau victoire bu du victoire jinne indil nañu ko fii nii te incha allahu rabi bërëb yi ñuy bëreel xaw ma nu mu tudd mais dama koy xamal lenn bu bis baa mu safa nen yéex a nen yaboon mu teel a nen noppal taatam te xam ne bu bis baa moom lu metti lañ koy indil barxa njël la rek caxit njër tas mu ni tasar benn jooy lañ koy def doy ñu galax ndiku billaay wallaahi ñu jël maro 10 kilos di ko dajee comme ni ñuy dajee bâtiment yi di wut feeraay bu bañee ba tey ñu dem raasi ji ko ànd ak moom dem ba mbëbës raasi ji ko wan ni ko ñoo ko gën a nekk undu ñun caare lañ dëkk kii xolu meket la dëkk du ragal kii xolu meket la dëkk mafia moo xal bi fii nii caare barki alxuraanu yàlla ji moo ko gën a undu gën ko ciling te bu ko jaay imbécile da koy géem woowee ko saay kii mooy Melax dawul yoole ñun ñu ànd ak moom xam na ni jàmbaar la bu nekkul woon jàmbaar duñ toog fii di wax si loolu noonu yàlla doole jàmm nag yóbbu ñu si bis ba incha allahu rabi bu indee yaru ñu daan ko ndànk bu indee ñàkk taalibe ñu buddi ko jox ko kaw turbine bi incha allahu rabi si kàttanu yàlla ak mbaaxam suñu borom bi dañuy defal ndam si kàttanu yàlla ak mbaaxam yeneen jàmbaar yaa ngi nii fii caare ay jàmbaar kese fi nekk ay ñoom bébé jaba boo yaa ngi nii si victoire lañ jóge des na yeneen booy ay ñoom zoo ñoo ñëpp xoolal kii seen grand frère la te seen ginnaaw lañ topp ba si booy bi daan bërgi démb biraan
billaay wallaay ñoom ñëpp ay champion lañ yal na yàlla def jàmm Thiaroye dañ koy dégg ci si kaw incha allahu rabbi. waaw ñu ngi lay fay di la bëgg bu baax di sant suñu grand di wax làmb ñu ngi siy woo ñëpp rek na si ñëpp ñëw jàpp avant tey daa am fu mu demoon nag mais ñu waroon téye Thiaroye tey moom mii si la waroon bokk mais tey weesoogul muy ci tànk yooyu noonu ñu ngi siy woo ñëpp ñëw jàpp si da xam ne du affaire ram mafia la bu ginaar jugee Thiaroye sax na ko ñëpp topp waaw. mais seen relation yàgg Boy Mbalax. non kii sama garaa la man damaa jaaw sax boobu dama xaw a fàtte man mooy ñëw fii fekk man xale laa woon de sama yaay bu ñu jaayee fii si marché bi abar dafa ñëwaat nag moo loolu yàlla dogal ma bëre si ginnaawam waaw mais ñun ñuy seet ginnaaw ñoom lañ jiital waaw. yow tamit nga wane ay preuve yu rëy si la. waaw mooy loolu noonu lépp si ñoom lañ ko gisee de ñun lépp loo gis ñu def rek si ñii lañ ko gisee ñu ngi siy woo ñëpp daal làmb daal bu ñëpp ñëwee rek suñ borom dina ko suturaal ñu déggaat ko feneen ñu ngi siy woo ñëpp. su ma juumul tamit yow am nga combat. waaw le 25 janvier incha allah waaw. ña nga baal bu fee. parcelle waaw. te mu door adversaire mu daanu. waaw moom la. waaw jafe ñeme nga lu xotteeku de. non instant loolu ñëwagul quoi nañu wax si lii rek. waaw nañ bu na ñëpp ñëw. bàyyi ñu kenn. noonu la demee nag. moom day man maa daal ñëw andil ko dañuy daal de incha allah rabi waaw. waaw 100% Thiaroye bi rek. di wax mbër yi fi am combat yëpp. di wax yàlla suñu borom defal leen ndam. ñamagul combat suñu borom may leen combat. Thiaroye ñu ngi koy wax ni ko gars yëpp a ngi ci ginnaawam. waaw ak Mbengue Mboro xam nga Thiaroye Papa Jaba mi ngi toog. ñëpp daal ñu ngi leen di sant leen bëri samay rek la ñii samay deret lañ maanaam ñii dama leen a bëgg te yàlla tax. ba Birane bi bëre barki dem rek man maa ko yóbbu esaat. mën ngaa luye ay bâche ay sièges waaye nit ñi kenn mënu leen luye. déedéet loolu yombul. loolu yombul nit yàlla mu loolu woon xam nga ñu mën la topp. di lancer tamit appel Soura tamit ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm di ko wax. waaw Soura champion mag bi barka dem rek ñoo nekk. waaw maa ngi koy ñaan suñu borom may ko ndam bu baax a baax suñu borom may ko ndam lu kawe ci njortam 100% Thiaroye ba ñàkk jëriñu ñëpp bàyyiwuma kenn ku lim da nga jub maa ngi leen ñaan suñu borom defal leen combat defal leen tawfeex di la wax nag waa Thiaroye na ñëpp génn jàppale seen i doom yaa ngi dégg amuñu loolu Thiaroye autorités yi nañ génn ñu jàppale ñu surtout loolu ñu soxla nañ ko Thiaroye ngeen représenté ñun Thiaroye moo ñu tax a jug bu dul Thiaroye ñun duñ sonn ñun Thiaroye moo tax ñuy sonn suba ak ngoon tey jii ni yëmbal am na dëkk am na mbër champion ba Rock Énergie fi ma nekk sama écurie maa ngi sant Modou Lo bu baax di ko gërëm sama idole suma papa suma lépp suma grand waaw di wax waa Rock Énergie yëpp maa ngi leen di siyaar ba coach su Pape Mbaye yaa ngi dégg di leen bëggee ñoom ñëpp di leen sant di leen gërëm am nañ journée dimanche booy bëri dimanche Thiaroye fii suñu borom defal leen dam yaa ngi dégg ba ñoom ni ñu koy wax sax ñoom Zilo suñu borom may leen combat këll gi am suñu borom may ko ndam yaa ngi dégg waaw maanaam man ñi may jàppale sama làmb moo bari waaw groupe làmb ji maa ngi leen nuyu ñoom Fallou Bisri Fallou Boy Séeréer yaa ngi dégg Seck Ndaanaan Maguette États-Unis ni ñu koy waxee sax Galas Ndaw maa ngi koy nuyu baax di ko sant di ko wax dañ jàpp ci combat bi Khadim 15 Boum Faya Ibrahima Morok maa ngi leen di woo yaa ngi dégg grand Yankuba maa ngi koy woo baax Seck Ndaanaan Gibson baby maa ngi koy woo borom Bisaawo Khadim mii grand Khadim téléphone ak Wuri Diaw sama jigéen ay Ousmane maa ngi koy woo bu Bisaawo di woo Aliou bu Bisaawo di woo ñëpp rek Abdou Diouf sama doom nday Espagne di woo Tafa Sarr en France maa ngi koy woo King sama copain sama doom nday King jàppal ci combat bi sa combat la King loo ci jàpp rek doyul Mangane maa ngi lay siyaar baax di la wax jàppal ci combat bi tan sama yaay Aïda France maa ngi koy nuyu di ko siyaar baax di ko wax nañ jàpp ci combat bi Fallou Bass maa ngi koy wax mu jàpp ci combat bu baax grand Cheikh maa ngi koy siyaar di ko wax sama grand la borom tamaate yi bas jàppal ci combat bi bas sama doomu nday Xaadim nga jàpp ci combat bi baax loolu ci jàpp rek doyul Njaga maa leen di woo ñoom ñëpp di woo waa Thiaroye grand Talla di woo ñëpp daal ku lim daal da nga juum maanaam boole ti waaw xam nga Bissau man Sénégal mooy suma première dëkk Sénégal fi laa juddoo fi laa yoroo fi laa màggee man aw ma loolu ñii barke Serigne Touba Mbacke ñii aw ma loolu ñoom ñii ñooy sama première non man làmb xam nga fa laa ko teg làmb ci entraînement laa ko teg ak ci contact bu dee contact nit dàquma ko bu dee bëre nit dàquma ko bu dee doole nit ëpp ma ko
déggoo ma la ba ngay dem da ngay dem ba Rock Énergie wala nga laaj waa Thiaroye ñaata ndam laa leen yàgg di indil nekkul c'est la première fois laay doog a bëre drapeau indi na ko 40 combats laa bëre mbapat 40 combats mbapat 41 combats benn défaite laa ci musa am comme booy melax daa mën na géew déggoo ma la da nga may laaj ñoom seqal da nga may laaj champion yi nga may laaj gars yi nga xam si ñoom dund nañ lamb bu baax ñooñu nga may laaj Bola TV yàlla na la yàlla defal jàmm ba jour lamb ji incha allah rabbi mais booy melax si mbapat am na ñu fi daan ñoo xam ne ñoo ngi arène nationale yi ba léegi zoo technique dama ko daan Kër Mbaye Fall dama ko daan ay champion laa daan ay ndaanaan yoo xam ne si ñi ngi nuñ koy waxati sax kii waay bu ginnaaw raay Azuko le 15 janvier lañ bëre jël bu rëy laa ko daan 12 secondes laa ko bëre da nga may laaj Malick Thiandoum loolu Malick Thiandoum moo ko interrogé loolu dama ko fàtte mu ko waaw di nuyu sax sama waa kër dañoo sonn ci man ñoom Omar Guène Alla Guène Mère Khady Mame Boussa Diaw Dierba Ndiaye Grand Lamine Pape Maodo Guène sama papa ku baax ku sonn ci man koo xam ne nii chaque jour day bëgg lu ma neex bu ma gisee bu ma gisul lépp du am jàmm barki Serigne Touba Pape Maodo Guène yàlla na ko yàlla defal jàmm Jabel sama doomu ndey maanaam boole TV daa am loo xam sax man mënu ma ko wax billaay parce que su ma ko waxee sax amaana sama xol mën na tooy parce que dama dund caare loo xam ni mbër dund ko sax caaro yi ànd ci samay rakk yii nii ñun caare di ñun dañoo war a am ay champion ñun caare moo war a am ay champion bu leen dimbalee bu leen jàppalee rek buñ autorité caaro yi ba autorité caaro bu ñu génnee jàppale booy yi barki Serigne Touba Mbacké caaro yi am champion li nit ñi di feesale stade ñun mën nañ ko ñun dañoo manqué jàppale maanaam ku ñu jëndal ay billets maanaam ni ku ñu jëndal ay billets lañ soxla bu dee mbëri booy ñi nga entraîné booy boo xoolee xool ko dafa wow kongu xoolal joxe xool ko wow kongu la def xool ko ah mais maanaam dañu soxla ku ñu jàppale ñun caara daal bi leen mën naa kaa seede mësu ñëw sumeeku nga naan kii liggéeyul booy yi dañoo entraîné booy yi dañuy xeeñ xun ak doole pare mën a bëre yaa ngi dégg maanaam nañ ñu dimbali ñu jàppale ñu jëlal ñu ay billets jëlal ñu ay bloc booy mën a dem stade booy yëpp dañoo bëgg a dem stade ñun loolu rek lañ soxla li ci des ñun danañ ko def ci kàttanu yàlla. fekkee góob li ngeen war a def xam ngeen ko. dañoo mën a bëre. gars yi yëngal si kaw rek ngay yëngal si. ñun booy dañoo mën a bëre laa lax bu dee bëre rek bëre booy dañoo mën a bëre man maay seen mag incha allah rabi dinaa ànd ak ñoom ba jusqu'au bout dinaa ànd ak ñoom ba jusqu'au bout lu mu laaj ci làmb incha allah rabi ci kàttanu yàlla dañ ko def. sama dernier kàddu ak lay tàggatoo. waaw sama dernier kàddu mooy di la sant yow. Bola TV di la wax site bi yàlla na dem ba nekk télévision. Bola TV incha allah rabi di nga dem ba nekk ci rajo nekk ci télé. ci kàttanu yàlla. man maa la ko wax ci suñu borom dina la ko defal. yàlla na la yàlla defal jàmm defal ko salaam. di sant Mar Mbaye promoteur bi. surtout Mar maa ngi koy sant. Mar Mbaye maa ngi koy sant bu baax di ko wax. waaw moom dina dem ba ñoom Aziz Ndiaye fi ñu toll ñoom Baye Ndiaye gaa yëpp. dinañ ko dégg ci seen wet bu soobee yàlla. maar nag bàyyi sama tur bi ngay yàq nga naa may làmb tey. bàyyi sama tur bi ngay yàq. di wax daal champion bi yàlla na ko suñu borom defal ndam. le 25 incha allah ñu ngi ci woo ñëpp le 25. parce que moom mooy première. waaw ñu ngi ci woo ñëpp. waaw képp kuy waaw maa ngi nuyu tamit waa nuñ ko waxee sax waa télé bu mag. cag maan yi maa ngi leen di nuyu bu baax. Seydou Ba sama rakk mii maa ngi koy nuyu mécanicien ku bëgg moto bu baax. bu wow kong bu mën a defar ñëwal mu defaral la. boo bëggee moto bu ñuy jaay bu bees tax ñëwal mu jaay la waaw Seydou Ba moom maa ngi koy sant bu baax sama rakk la daf ma bëggal boppam depuis bi nekk xale comprendre nga maa ngi nuyu boo yëpp bàyyiwuma kenn Modou Faye maa ngi leen di nuyu Faye ak Ferrer maa ngi leen di nuyu bu baax a baax borom garab ndoxum siti yi ñoom mu ñang Abdou ñoom ñëpp lim bàyyiwuma kenn ku lim rek da ngay juum wala doo matal gaa yëpp daal maa ngi leen sant di leen gërëm di sant sama jigéen ñi ñoom Ndeye Diagne comprendre nga ñoom Fatou comprendre nga ñoom Balla moo ngi noonu di nuyu daal ñëpp daal di nuyu ñëpp di la wax man damaa kontaan daal ci waa Thiaroye yi ci waa Thiaroye damaa kontaan waaw wax dëgg yàlla kontaan naa trop waaw. aja di wax gars yi macha allah li leen indil ak champion bi di mooy mbalax di wax nag Ndiaye borom Koungheul di la wax joyeux anniversaire boobu le 10 janvier waaw doomu yaay Wally Seck doomu yaay Mor Faramaren doomu yaay Bàcc Massamba extra waaw di wax nag gars yi nga ni waaw aja waaw di nuyu sawaay jàmbaar la ndeysaan dafa ma bëgg waaw di ko nuyu bu baax Ousmane maa ngi koy nuyu bu baax ku baax la ndeysaan bu baax c'est que ñii dañoo fekkee sama démb moo tax sama démb dañ ko fekkee mbapat amul lu ma ci deful
41 combat kay. mbapat amul lu ma ci deful amul loo ci tegati. fii bu mu mosaan a génn bu mu fi baal incha allah rabi tàng njàng bi ñëpp day génn bu soobee yàlla. bàyyi ba jour si combat jabaay incha allah rabi ci gars yi dinañu confirmer bu soobee yàlla na ñëpp ñëw le 25. na ñëpp ku bëggoon wax fii léegi lu mu bëggoon wax moom. aja mbër aja. waaw mbër. mbër kaa jël micro. maa ngi ziar yéen ñëpp xam nga tey mooy loolu suñu grand bi moo tax ñu teew heure bi sax daañu fi woon fekk xam nga ñëw dooleel sa waay di nuyuwaale tamit xam nga nuyuwaale sa waay tamit mbër jabaa xam nga di ko ñaanal le 25 janvier bi mooy loolu ak 28 janvier di waaj nag di suba waa Caaro yëpp xam nga ñoo jàppale leen si affaire yi mooy loolu gars yi soxla nañ ay jàppale bu baax a baax a baax waaw ñun moom yaagatul rek mooy loolu ñu ngi ñëw léegi mooy loolu nañ gaay xaar rek billaa wala général Thiaré général Thiaré ñun moom xam nga mafia Sarma Koori moo ko yor billaa walaay mooy loolu ñun moom xam nga rek fi ñu gaay doon xaar rek ba léegi mooy loolu suñu grand xam nga mooy loolu yàggatul di nga ñaanal ndam incha allah yàlla na suñu borom defal ndam defal la tawfiix waaw di wax moom booy ñoom ñëpp xam nga ay champion te ay jàmbaar suba tamit suñu benn grand di bëre Ablaye Mbaye xam nga di nga ñaanal ndam yàlla na suñu borom defal ndam jaar caara macha allah bu baax a baax waaw booy melax moom ku ne xam na ko booy melax ku ne xam na ko fi ñu toll nii comme li may doog a ñëw doog a jóge Bisaaw yàggul dara mais fi ñu toll nii nit ñu bari dañ may woo téléphone sax ne ma mbër yow fan nga nekkoon da nga war a ñëwaat lamb ji amoo ci morom booy yi may gis ñuy bëre ni ñuy bëre boobu man bëre boobu bënduma bëre boobu demul fenn ba léegi bëre boobu ngay gis booy doy la. sangalaay nga may laaj grand sangalaay suñu grand ñu ngi koy nuyu bu baax a baax grand sangalaay Boole TV barki Cheikhul Khadim ci kàttanu yàlla su ma yàlla defalee jàmm may booy jàmm ku ma dàq bëri laax si lamb amul booy maa leen dàq bëri laax aday ak tour man sama bëri amul taxaw ay téye di jàpp di xaar non man du ma bëree noonu man jàpp rek jël rek teg mu jeex. léegi booy bëre kuy teggi nag. man loo teggi ma teg leneen man sama bëri kenn mënu koo téye mënoo ko protéger. xam koŋ booy bi booy bàyyi fil bi. ma ne. booy bi def. sama bëri laa la sama bëri kenn mënu koo téye mënoo ko protéger bëri boobu mënoo koo téye waaw di wax min ngi fajal lu mu wàcceeg doy incha allah rabbi. waaw aja gars yi jaajëfal nañ leen leen ak champion Boy Mbalax aja gars yi let's go.